yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. ab néegam moom moo ko teg lu metti loolu teg ko itam ci kaw ñi nga xam ne ñoo di waa daara yëpp rek kon teg na ko ci kaw sunu kaw ñun ñëpp rek ngir gën a am ay information ci wàllu googu dañ ciy jokkoo ak sunu naataango Mouhalim info mi nga xam ne moo doon topp xibaar boobu bu ko defee moom incha allah dina dikk indil ñu ci ay information ci ay détails nu mu gën a yaatoo ñoo ngi ak moom ci jokkoo bi Mouhalim ñu ngi lay nuyu. waaw Cheikh Bassirou ñu ngi lay ziara. ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax. ñu ngi nuyu mboolem auditeurs yu Walf FM yëpp. di rafetlu liggéey bi vraiment di jaajëfal bu baax nag Mamadou Makhtar Sarr ci liggéey bu am solo bi. jërëjëf. ñu di ko suivre vraiment yooyu tam ñu lay suivre di rafetlu sa liggéey ak émission bu am solo bi nga xam yaa ngi koy def waxtu nekk di yee askan wi. jërëjëf xibaar bu tiis bi nga xam ne moom lañ jot muy sëriñ daara boobu nga xam ne moom moo ñàkk bakkanam. gis nañ ne yaa ngi doon topp information bi bëgg nañ ci am ay détails mbir mi naka la demee. waaw jërëjëf Sëriñ Bassirou. xabaar bu doy waar boobu yi nga xam ne wax nga ko léegi ci bi ngay tàmbali. mu dorete ci waa daara. dañuy wax nag lu ni mel moom dugguleet. ndax te woon na bu yàggut ci Mbuur sëriñ daara boobu itam. nee ñu ab daam xam la ko def. xabaar bi mooy. ku ñuy wax Saalihu Jaxate di doom ci sëriñ Abdou Latif Jaxate. ñu ngi dëkk ci Daaru Xuddoos waaye nag yoroon daara ca Saam. ndaw la nag ndaw la du mag lool waaye nag ku bëgg lu baax. daal dogal nag mu yor dongaam boo xam ne xam nañ tur wi waaye dañuy préféré téye ko. yàlla dogal nag xale ba di faral di mel ku bëgg a të. léegi nag xam naa ngir bëgg koo lijjanti ak itam am ci moom yéene. waral na bi mu mujjee daw nee ñu daw bi daa xaw a yàgg. daw bi xaw naa yàgg loolu daw mujj bi mu mujjee daw. bi mu ñëwaatee rek xam naa ngir wuti pexe ngir bañ mu dawaat ak yéen am yéene ci moom. ak itam li muy mbokk ci moom. nee ñu muy tëddaale ak moom daal. tëjuwaale ak moom ci néeg bi mu tëdd. daal dogal daal nañu ci bu mu tëddee ci la ko xale bi def lu doy waar. daal di koy jam. la mu ko jam nag ba léegi xamaguñ lan la. waaye njort nañ ne xëy na paakale doon wax lu xeetoo moom daal waaye la mu ko jam daal waxuñu ko waaye daal jam googu mu ko jam daal. te mi ngi xewoon ajjuma gi ñu génn. ci lañu ko jël nag rawale ko yóbbu ko hôpital. suñ borom nag ci dogalam nee ñu tey jii la ñu wax dogalam jaare ci lool yi. moom Saalihu mu ñàkk bakkanam. Saalihu moomu nag du mag. xale bi nga xam ne moo def mbir mi itam du mag waaye nag xam nañu jegeñaale. ci xabaar yi ñu am sax bi nga xamee ne mbir mi am na. ñu yóbbu hôpital Saalihu moom xale bi moom dañ koo delloo ay mbokkam. ngir rek maanaam comme mbir xas na am. ñu delloo koy mbokk moo gën ndax loolu moom suñu daara bu daa ñu mën toon bu la xew moom dañuy delloo xale bi. ak lu mën a xew même Saalihu bu yaraatu itam xale boobu yaakaaruma ne dina nanguwaat mu nekk ci daara ji. moom bi mu amee ni ngi da ko daal di delloo ay waajuram. lii daal ci détails yi njëkk yi moom nii la demee. ba fi mu toll nii kon information bi nga am mooy moom sëñ Saalihu moom tey jii kon la mujj ñàkk bakkanam kon diiru fan yooyu yëpp kon mi ngi woon ci hôpital doon faju. waaw maanaam diiru fan yooyu wax yooyu waaw ajjuma daal ba léegi ñu jot ci xabaar moom ñu ngi woon hôpital nee nag démb la dugg coma. tey jii nag suñu borom ñëw ak dogalam mu jaare fa ñàkk bakkanam. ci xabaar yi ñu amaat tamit moom mooy ki nga xam ne moo def mbir mi. comme moom da am jegeñaale ak Saalihu moomu. bi mbir mi amee itam lépp mbiru mbokk la rek. delloo nañ koy mbokkam waaye nag dañ koo bàyyi woon noonu ndax itam ñaan suñu borom yàlla te wéral ko rek. ndax mbokk moom mbokk la dama doon waaye nag bu yàlla dogalee nag lay xew Saalihu moom daal di noppalu. kon nag aw mbirum yoon daf ci daal di am. ba ci xabaar yi ñu mujjee am daal. moom xale bi def mbir mi ak waajuram. xoolu nañu leen ci gendarmerie. waaye itam jarbaatu Saalihu mi noppalu itam wax nañ ko ngir wàllum témoin wax li nga xam ne daal moo ci xew. gendarmerie nag lañu wax ne fa leen di woolu waxuñu ne exactement waaye la ñuy njort daal ki ñu wax day mel ne gendarmerie bu ñu waa beral yi daal. ñoo leen woolu. ci xabaar yi nga xam ne am nañ ko waaw. yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am.